alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen di ziara si jiital Mawlana Cheikh Bukaari zaadallahu fi maanaahu ballaghahu fi daarayni fawqa mutamannaahu ñu ñëwaat jël beneen bind si téere bi di Munyatul Murid ginnaaw bañ yemee ci jàngale li nga xam ne mooy shuruutu sixa yi charte yi nga xam ne boo ko andiwul sa wér du wér boo ko andee mu baax ak charte yi nga xam ne mooy shuruutu kamal mooy yi nga xam ne boo ko andiwul sa wér du baax na waaye boo ko andee mu gën a baax yooye nag ñu ngi ci yemoon ci maqaasid yi mooy maqsad yu ma doon la junj naan labayka allahumma rabbi wa sa'dayka yi nga xam ne man nga ko da nga koy jàng ginnaaw njëkk ngay def istighfar téeméer ak njëkk ngay def salaatu ala nabi téeméer ak njëkk ngay def laa ilaha illa téeméer te maa ne doon loolu nag charte kamal la rek mais ñu ëpp ci tarixa bi duñ ko defee noonu day jàng astaghfirullah rek ba mu jeex teg salaatu ala nabi teg si laa ilaha illallah si loolu la wax na la tamit wal taqra anna axiral yaqutini min baadi kulli miatin fil xiini mu ne ba tey bokk na si shurutu kamal yi sarte yi nga xam ne dafay gën a matal si wërdo wal taqra anna nga jàng axiral yaqutini mujjëg saaru yaqutin dégg nga min baadi kulli miatin ginnaaw bépp téeméer fil xiini sa sansi nga koy jàng ginnaaw téeméer boo def rek jàngal mujjëg saaru yaqutin mujjëg saaru yaqutin mooy lan mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon lim la wax mooy bokk na yi charte yi nga xam ne dafay gën a matal si wirdu boo defee astaghfirullah téeméer nga def subhaana rabbika rabbil izzati ba mu jeex boo defee salaam ala nabi téeméer nga def ko ba mu jeex boo defee laa ilaha illa téeméer nga def ko ba mu jeex dégg nga fii nag balaa ñu ko romb danañ la ci wax dara mooy li Sukari ci wax ne ba mi sharxa téereem boobu mu tuddee Nuuru Siraaj dégg nga téereem boobu mu tuddee Nuuru Siraaj mu ci wax ne wa amalu faasin ala tarkihi ba'd al istighfari wal haylalati dégg nga mu ne waa Faas de moom nañuy jëfee moom mooy du nii ñi waxee la ko na la ginnaaw téeméer bu nekk dafa subhaana rabbika ñoom de moom duñ ko def ginnaaw istighfar dañ ko def timit ginnaaw laa ilaha illallah ñoom kay dañ koy def rek ginnaaw salaatu ala nabi ndax ku ne xam na ne salaatu ala nabi bu mujj rek man ngaa def subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun moo tax biñ joxe dog salaatul faatihi bu ne ñaari yoon bu ne ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon wala lim bu mën a doon bu mujj ba da ngay dégg ñu jàng subhaana rabbika noonu nag la Sukari ji wax ne waa Faas noonu la ñuy def mais subhaana rabbika duñ ko jàng ci ginnaaw téeméer bu nekk ginnaaw salaatu ala nabi rek lañ koy def dégg nga loolu la wax moom loolu mooy lu ëpp si ñun loolu lañ xam te ñun loolu la ñuy jëfee waaye lii nag comme que téere bi daf ko andi dañuy jàngale lu téere bi andi yëpp waaw waaye lii Sukari ji wax nii na waa Faas moom la ñuy def loolu la ñuy def te Seydi Alxaajul Xuseyn al Ifraani dafa wax ne man ashkala alayhi amrun fi tariqati cheikh radiallahu anhu falyarjah ila amali zawiyati Faas mu ne képp koo xam ne dafa am lu la lënt ci mbiri tariqa bi na nga dellu
sannal ko waa Faas doon defee rek nga defee ko noonu noppalu dégg nga ndax waa ahlu makkata adra bi shi'abiha ñoom ñoo gën a xam ñoom xoolal lañu def rek nga def ko bul sonal sa bopp dégg nga waaye loolu yëpp charte kamal la rek dégg nga boo ko defee gën naa baax boo ko deful tamit yàqul dara ci wirdo yi mu teg ci na wabni alal yaqini in shakakta wastaghfiranna mi'atan in kammalta bi niyatil jabri li dhalika al xalal wa yajburu xudura min kulli amal fi lkawni min jawharati lkamali thalathu marratin li kulli taali wa man yunakkis fihi sahwan jabara kaman yazid sahwan wa illa xasira mu ne wabni na nga jokk alal yaqini si lu gën a wóor in shakakta nam sikki sàkka nga boo sikki sàkka si sa wirdo man de 99 astaghfirullah laa defagum wala 98 wala saa yi mat na su boobaa na nga jokk si loo xam ne dégg nga sikki sàkka nekkatu si mooy maanaam 99 la wala saa yi mat na dollil benn rek dégg nga xam ne nii saa yi moom day ëpp moom waaye du manqué wastaghfiran nga jàng istighfar nag nga wax astaghfirullah mi atan téeméer in kamalta soo paree sa wirdo lu tax soo defee loolu nga jàng istighfar téeméer ginnaaw bu nga paree sa wirdo mu ne bi niyatil jabri nga yéene ci nag jàng li dalikal xalal booba la yàqute bi nga xam ne am na ci wirdo bi muy sik sàkk même boo ko defee si julli sax dégg nga da nga sujjoot ba'da salaam na yokku nga julli gi ndax sik sàkk yokku la dégg nga sik sàkk boo ko defee ci wirdo defal li gën a wóor nga bam leer na la wirdo yi moom bi ëpp moom dafay ëpp rek mais manqué moom dégg nga defu ko sujjoot yi nga war a sujjoot nag bu doon julli la moom ngay jàng téeméeri astaghfirullah ndax wirdo la dégg nga mu ne wa yajburu danañ jàng alxudura teewlu min kulli amal si bépp jëf dégg nga fil kawni ci kawni bi bépp jëf boo xam ni jëf nga ko muy ak jaamu yàlla xudur bi teewlu moom nga xam ne wax nañu mooy ruuxul ahmaali nit moom dégg bu doon jëmm la ruux gi mooy teewlu nga teewlu li ngay wirdo teewlu googu nag nee danañ ko jàngee min jawharatil kamali si jawhatul kamal talaatu marratin ñetti yoon li kulli taari ñel képp koo xam ni da ngay jàng da ngay jàng wirdo wi dégg nga bépp jaamu yàlla moo xam farata la wala naafila wirdo ngay def teewlu daf cee baax ndax teewlu mooy ruuxu jëf ji ngay jëf teewlu googu nag danañ ko jàngee ñetti jawharatul kamal ginnaaw boo paree comme ni nga xamee na dégg nga noonu ngay jàngee bu fekkee da ngaa yàq dara si wirdo wi dégg nga loolu téeméeri astaghfirullah ginnaaw boo paree dégg nga mu ne wa man yu nakkis ku njett nag fii ci wirdo wi sax wan koo xam ne dafa njett si juum nag juum jabara boobaa naka jàng moom tamit si téeméeri astaghfirullah kaman yesit noonu la mel comme ki nga xam ne dafa dolli sax wan si juum dafa juum dolli si wirdo wi moom sikki sàkkul ndax téeméeri mën naa motul moom dafa juum daal dolli leer na ko na moom ëpp na moom wax naa astaghfirullah bu ma téeméer rek far mu jaal bi corrigé continuer waaye dafa juum kooku tamit dafay jàng ba tey si téeméeri astaghfirullah wa illa bu fekkee na moo ko tey boobaa xasira ko pertan lii yow fa tey rek perte na a tankiis mooy njatti wirdo yi tankiis bi nga waxee mooy nga sofaani wirdo wi nga waroon a jiital astaghfirullah nga dem jiital salaatu ala nabi boo ko defee def nga li ñu tuddee a tankiis dégg nga tankiis nag boo ko defee moom si juum danga ko jàngee téeméeri astaghfirullah waaye bu fekkee ne juumoo yaa ko tey si wirdo wi dafay yàqu Sukayrij nee na at-tankiisu muqillun li nizaami tartiibi wa huwa mubtilun lil wirdi ida taammadahu dhaakiru mu ne
njatt wirdo bi de dafay yàq organisation tartib bi niñ toftalee wirdo bi daf koy yàq ndax astaghfirullah nga waroon jiital nga bàyyi ko fa dem jiital salaatu ala nabi te loolu nag dafay yàq wirdo yi bu fekkee ne kii sikar moo ko tey abee ko teyoo ko nag moom du ko yàq da nga koy jàng téeméer astaghfirullah dégg nga noonu la mel rek koo xam ni da ngaa dolli tay ko te teyoo ko tamit da ngay jàng téeméer istighfar wala nga wàññi tamit ka teyoo ko ba tey su koy di jamay wax ne man shakka fi ziyadatin aw nuqsaanin athnaa dhikrihi aw ba'dahu fa innahu yabni ala al-yaqini qiyasan ala shu'uni salati thumma yajburu wirdahu lada faraqihi min al-dhikri bi mi'atin min al-istighfari mu ne koo xam ne dafay sikk sàkka ndax dafa dolli wala dafa manqué dégg nga su boobaa moom na jokk rek si lu gën a wóor comme ni ma la ko waxee woon bu dee wàññi la yokkal bam leer na le moom ëpp kay lay def waaye wàññeekuwut bu fekkee da nga sikki sàkk na dafa ëpp tamit ba tey defal dégg nga comme ni nga xam ne noonu lañ ko defee ci julli rek dégg nga soo paree nga jàng wirdo bi ndax sikki sàkk rek yokk la kon ni ko waxee léegi nga jàng ko ci téeméeri istighfar ginnaaw boo paree dégg nga waaw kon daal wirdu man nga sikki sàkk ci yokk wala wàññi danga ko jàng téeméeri istighfar ginnaaw boo paree ginnaaw ba nga jokkee nag si li gën a wóor man nga dolli juum dolli ba tey noonu ngay def man ngaa timit juum sofaane wirdo bi li war a jiitu nga mujjee ko lu waroon a mujj nga jiital ko ba tey timit fekkee teyoo ko danga koy jàng ak téeméeri astaghfirullah dégg nga jàng xudur bi nag mooy teewlu gi nga waroon teewlu nag rëcc na la ba yow teewlu wu nag su boobaa man nga koo jàng si ñetti jawharatul kamal yoo xam ne boo koy jàng maanaam dangay teewlu nag ndax Seydi El Hadj Al Hasan Al Baqili wax na si iraa mu ne wa in ghafala qalbuhu bi tashwishin jabara bi thalathati min jawharatil kamali bi niyatil jabri nee na koo xam ne xolom dafa sàggan ba jax-jaxal dugg ko ba teewluwut wirdo bi na ko jàng si ñetti jawharatul kamal dégg nga fa man zakaraha wa nawa an yajbura bi ibadatuhu kullaha min yawmi ya'budu llaha bi ghaflatin hasala lahu al-huduru wa utiya thawaba ibadati al-arifina al-mustaghriqina fi hadratillahi lii de lu am solo la nee na képp koo xam ne dégg nga danga sikar jawharatul kamal ñetti yoon nga yéene si yàlla jàngal la jaamu yi nga ko jaamu yëpp te ba nga koy jaamu yaa ngi sàggan ba teewlu woo boo ko defee yàlla dana la bindal ku teewlu te yàlla dana la jox yoolab jaamu yàlla aarifiina yi nga xam ne dañoo lab ci pee yàlla bi kon jàng jawharatul kamal ñetti yoon daanaka sax rafet na jaamu yàlla goo def rek soo paree nga def ko ndax teewlu moom yombatul dégg nga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu loolu waxam la na wax na ne man faatahul xuduru fi amalin falyadkur jawharatal kamali xaqibahu bi xudurin mustaqbilan wa yanwi bihi aljabru fa inna dhalika alamal yuktabu lahu alxudur Cheikh Tidiane rek waxal na boppam ne ci ifaada al ahmadiya li muridi saada al abadiya bi nga xam ne Sayyid Tayyib Sufyaani moo ko bind si xarful mim mu ne koo xam ni teewlu faat na la ci jaamu yàlla gi nga doon jaamu yàlla na nga sikar jawharatul kamal ñetti yoon si teewlu si jublu penku nga yéene si jàng xudur bi bu ko defee yàlla dana la bindal yoolab ku teewlu dégg nga lii Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu wax na ko pare na si loolu léegi nag al wazifa la lay jàngal mu ngi ci njëkkee waxtul wazifa ban waxtu lañu wazifa
mu ne wa marratun dégg nga wa marratan yalzamu fi'luha al-murid min bayni laylin wa nahaarin la mazid wa man yaqussa laylahu bi ghayri maali yawmihi fa dhaaka lil husni intama mu ne wa yalzamu dina war fi'luha dégg nga wasifa fi'luha dégg nga wa yalzamu dina war fi'luha al murid jàng ak taalibe bi wasifa ak taalibe dina war marratan benn yoon min bayni laylin si diggante guddi wa nahaarin ak bëccëg la masid waxuma lu ëpp loolu dégg nga wasifa dina war si taalibe bi tijaan bi benn yoon si diggante guddi ak bëccëg boo ko defee guddi gi baax na boo ko tànneele boo ko defee bëccëg itam baax na waaye nee na wa man yaxussu laylahu bi xayri maali yawmihi koo xam ne nag dafa jagleel wasifa guddi gi walis bëccëg gi fa daakantama lool de yëkkatiku na lil xusni jëm ci li gën a rafet li la bëgg a wax rek mooy ku tànn wasifa guddi bàyyi bëccëg kooku loolu moo gën a rafet def na lu gën a rafet lu tax mu wax loolu nag mooy loolu lañ gis Cheikh Tidiane doon def ci mujj ak dundam te loolu waa Faas sa lañ nekk ba léegi mooy wasifa ginnaaw timis dégg nga moom la jublu ci guddi googu dégg nga te Muhammad waa Faas moom di Seydi Hadj Hussein Frani wax doy na Seydi Ali ibn Sa'ih si kunnaasu Seydi Muhammad bun Yahya Balaminu Seydi Ali ibn Sa'ih mi ngi wax ne dañ ko laaj bii mu waat ne billahi alladi laa ilaha illa huwa inna sayyidana al-shaykh radiyallahu anhu lam yaqra al-wazifata ba'da salati al-asri la fi yawmi al-jum'ati wala fi ghayrihi wala quri'at fi zawiyatin min zawayahu fi hayatihi radiyallahu anhu wa innama kaana fi yawmi al-jum'ati ba'da salati al-asri ya'muru ashabahu bi dhikri al-jum'ati al-ma'lum wa ba'da salati al-maghribi yaqra'una al-wazifata ka sa'iri al-ayyami wa innama uhdithat qira'atuha ba'da salati al-asri min yawmi al-jum'ati ba'da wafatihi radiyallahu anhu takhfifan fi at-tariq wa rifqan bi arbabi as-sana'ihi wal hirafati. Seydi Ali ibn Sa'ih dafa waat mu ne maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu woo yeyoo jaamu te jaamu gu dëgg ku dul moom suñu sang de suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane musta wasifa ginnaaw takkusaan ajuma ak ludul ajuma moo si yem nag mosuñu wasifa tamit si benn zaawiya ci zaawiyaam yi si dundam ginnaaw takkusaan même ajuma sax buñ julliwaan takkusaan ba pare dafay digal taalibe yi ne nañ sikar ajuma buñ paree ginnaaw timis ñu door a wasifa comme niñ ko defee si bés yëpp ne lii moom loolu Cheikh Tidiane def nit ñi nag ñi ngi wasifa ginnaaw takkusaan loolu moom ginnaawam lañ ko sos même ginnaaw ajuma danañ wasifa ginnaaw takkusaan sax si zaawiyam ba ñenn di ko def si yeneen zaawiya waaye ne loolu dañ koo def pour woyofalal ñi nga xam ne tariqa bi lañ bokk te dañoo am ay métier buñ bëggee julli takkusaan sigar ajuma julli timis door a wasifa lañu jël si temps dafay bëri ne loolu daal ba tey ayut mais lu mën a xew daal mooy Cheikh Tidiane moom mosu koo def mosuñ ko def si dundam kon lu gën mooy loo ci déggee mooy wasifa ginnaaw dégg nga timis dégg nga loolu mooy waxtu wasifa mu ne wa laazimun qadaa'uha misla allati sabaqa fil wirdi wa xayru dhanbudi
mu ne wa laazimun lu war la nag xadaa'uhaa fay wasifa misla la si comme li nga xam ne sabaqa jiitu na fil wirdi si wirdo moom wax naa la dañ koy fay wax naa la waxtu muxtaar wi waxtu dururi wi bu jeexee fay moo si topp wasifa tamit dañ koy fay wa xayru zan budi lu mooy lii nag sànni ko ndax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne wasifa duñ ko fay njëkkoon na sax nekk si jawaahirul maani waaye borom jawaahirul maani dindi na ko dégg nga dindi na ko ndax booba dañoo jàppoon ne wasifa moo gën a woyof laazim moom duñ ko fay dégg nga waaye nag léegi lu leer mooy dañ koy fay ko lu war la kenn du ko woyofal mu ne wa ma taqaddama lana fil jabri fii dil wazifati kadaka yujri wa ma taqaddama lana li nga xam ne jiitu na fil jabri si jabru goog ñu doon lay wax dégg nga si jabru moo xam téeméeri istixfaar yi ngay jàng dégg nga boo juumee si yokk wala si wàññi wala tankis ngay njatt wirdo wi jiital lu waroon a mujj fii dil wazifati kadaka ji de ba tey loolu dafay daw si wasifa ti mën nga koo def bu dee wasifa kenn nit la nag na wasifa mbooloo kenn du ko jàng wa man yafutuhu baaduha wa yati yafalu kama yafalu fi solaati wa man yafutuhu koo xamee ni faat na ko baaduha lenn si wasifa yi am na lu ko faat maanaam dafa tardé rek fekk ni ñi ngi wasifa nga tardé wa yati mu ñëw yafal na def kama yafalu fi solaati comme na def comme ni nga xam ne noonu la def si julli rek julli boo ñëwee fekk ñu jiitu la doo gaaw doone xaaral ma gaaw julli benn rak wala ñaar rak yu ma jiitoo gaaw dab leen doo def noonu wasifa nag am na ñoo xam ne dañ doon def bu ñëwee fekk ñu jiitu leen gaa yi salal faati ñu gaaw njëkkalaan di jàng astaghfirullah dab leen déedéet duñ ko defee noonu defal comme julli rek boo ñëwee foo leen fekk àndal ak ñoom suñ paree nga fay li nga xam ne loolu lañ la rawee wallahu a'lam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.